Ah, bien là, de Bukar. Bukar Diouf. Dom la ci suñ papa ñoxor Diouf. Ah bon? Waaw. Bukar. Ça va. Mais dafa melni li woku ci tidiar mom mo la xuri yow. Parce que mom tamit mom bi mu amé jabar ba légui dëkk ba rek lay tok. Waye yow tam so xéssé dem dëkk ba pour nga ñëw ci problème la. Ana ana madam ak wa ñaxat. Ñu ci jamm ba ñu ci jamm ba machallah fofu la xeyé sax mo la jox ndigal pour nga xey ci tay ñow wala madam waaw mo la jox ndigal la gaay de leen jox ndigal de cheikh tidiane mi yag na ko wo invité madam ne ko no de dem ko tan nga joxuma la ndigal do dem bi ko joxe ndigal lay sogo ñew xamna si dina xawma dam bu amé jabo ndax de nga jox ndigal ou pas mais amna solo mais xam ngeen ni balla gay ak ak wa CND moy le premier sujet bu bëgg ñu waxtane moy xam ngeen ne da fa am ay sorti yu fi defoon mom balla gay fanni jëmele ko ci CNJ ba tax CNJ wolu won ko demb la waron de ah tay le mercredi tay la waron dem mais ñom dañoo duggal ben lettre wax ne balla gay dafa indisponible du meuna ñew alors mu am benen lettre bu convocation bu ko CNJ joxat ne ko na ñew suba donc si yoy dal lañu nek mais yalla meuna ci def dal xamna ndox mu sedd mais le digënté balla ak CNJ bi seeni noko gisé jàng ni mu waxé la waru wona waxé rek wa nit mom bo méré mom waaw bo jëné li nekk sa xol rek man nga wax lo xamantene ni moy lo wa dafa waxé no xamantene waru ko won waxé rek donte nak def na émission après CNT TV rectifier wa rectifier wa voilà il retire ses propos quoi bad wa lo tamé amna solo trop parce que nit bo djoumé bo ñëpp wax la da nga djoum man nga rectifier wat li nga waxon wa machallah pardon pour ñu ballo quoi pour ñu ballo cheikh tidiane digënté CNJ ak balla noko jangat waaw CNJ ak balla ah ñum de la rek ndax ñom ñoo jëflanté nit ki nga dékkal mom nga mëna mbéj mais ko xamné déko ak mom do ko mbéj lool la rek ñoo mëna am ciow ñoo mëna am lila mais lepp la ñew rek neen comprendre war nañ mëna waxtaan du mu neen mëna waxtaan ba jugo lepp doon ben waaw mais du problème yo xamné ay balla wala da yaré diko wala li wala la waaw ñoo dégg lambu tolotul ci ay tension ki no bay quoi waaw fi nga xamne fofu ngay liggé fofu nga mëna amé problème fofu nga mëna amé lula né ak lula nakari waaw lepp lu ñew rek da ngay xamné li peut-être liggé bi moko tax mais du question ay lénen mère moko japp mu waxé non té ñëwaat na ba wax lo xamné muy loolu ñuko rewetlu bu baaxa ba waaw à cause tamit day gis lo xamné liko dal day dar ay mbeul yu bari lo xamné muy loolu ndax ñun ñi ba légui yégaguñ fa té peut-être buñ fa yégué mën nañ réagir non mais muy loolu do jox nañu exemple bo xamné tay buñ waré réagir non duñ ko def duñ ko def quoi wa à cause faute bu mu def mais ñu ngoy nuyu bu baax dikoy wax né ñen waxtaan ba jubo rek jarul ay problème jarul ay lénen jarul ay waxtaan wa ñu waxtaan ñu bay mu sédd deug la wa machallah machallah ori no gisé bobu digënté CNJ ak balagué waaw digënté CNJ ak balagué comme man limay wax balagué mom wax dégg ci liñu xam ci mom nekul kuy saboter quoi xeyna nak nit dina tolu moment bo xamantene tay mer wala mu gis lu ko metti bon su boba fofu nak mën nga wax waxe no xamantene bon mënon na ñaka démé nonu mais balagué mom ci liñu xam ci mom nekul mbeur bi saboter quoi te CNC yag nañ ko xam kon donc bu li amé bon waxtan rek lay doona nek ci bir njabot bi la rek wa mo mënon ñak ci lamb sa su ne CNC deug sa su ne ñu deug lu leen metti mbeur yi aussi sa su ne ñu deug lu leen metti te lamb nak dafa metti xam nga bo beure ba paré fofu non tangor bi ngay nekké fofu non mën nga wax lo xamantene après sax yow boko deglu da ngay fokk ne da ngay bëgga japp ne sax li nekkul yow quoi wa nga xamne man japp na ne bimu koy wax dafa meron mais balagué bu féké mérou dara japp ko nit ku xam lu mu wara la quoi vraiment du ko saboter quoi et puis avant lolu sax def na ben sortie vraiment don rafetlu bu baax li nga xamne moy wa CNG ci horaire yi ñu fixé won ak yoy néna lolu vraiment CNG mom lolu gis na mu koy rafetlu bu baax baax le fait que nit ñi mëna téla ñew téla bëré téla ñibi seen kër tout ça dem nan atay seen kër tout ça muy mom muy tafatine vraiment ñu waxon ci ay wax yu am solo kon def na li bu ñëwé bon nit ku dul doom amul en peut-être et puis nit bo défé grandeur la mu wax limu wax paré dem toga ci plateau né lam waxon il n'aurait pas dû le dire parce que lolu defna doyna ci ki ñom bi rayt xamna peut-être li leen yoon may rek lañ doon def mais jombul xamna ne buñ waxtane dal war nañ mëna djubo sans que vraiment mu nekk dal luy indi ay xiro ak ngaay quoi
Bougat, ban appréciation ngay def ci lolu? En fait, comme ni wax rek, le lutteur man xawmako minumako, donc mënuma wax dara ci mom. Propos yi wax aussi déglumako honnêtement hein, mais par rapport à li ngay wax ni, boudé wax na comme ni wax rek. Oui. Bu don waxon na ñëwaat waxaat pour djéglu. Oui. Ah ben légui na dem ci structure bi ko convoquer rek moy CNG nga xamné ñun ñëpp moñu fété ko. Waaw waaw. Waaw na dem wax ak ñom. Ñi di mom buñ la convoquer mom demal rek nga wax ak ñom fo waxé nañ la déglu après ñu tok waxtaan né xamné lépp lamb la ci biir lamb la rek. Deug la. Et que yalla arrondir les angles quoi. Deug la. Mais également aussi j'en profite pour dougal ben xalaat mo nit aussi lañ waxon day ci diiné moy nit bu méré bu gawa wax. Waaw parce que mer mom dañ la bu fekkone ngay dox sa togal voilà fekkone nga tok nga teud fekkone nga ki ndox bo meune la dox waaw très bien waaw nit waro di waxe sous le coup de la colère dal il faut aussi que ñun ñi nga xamne ño bokk lamb ji ko ñu mën di parfois suñu propos ñu am un peu de retenue dal lo dal la mon luma ci wax machallah lolu amna solo mais buñu duggé maintenant ci lamb ji d'abord yow barki dem yow li nga def néna c'était pas évident jaar bi nga def korok biñu la duggu ci ñu gis la 86 kg mais ni ci ni tembet dan tatat yakar dan fils de balle dan cefa ñu nek ño xamné ils sont à plus de 100 kg lolu lan mo la ko may seeni wa lolu entraînement rek parce que ñun mom lamb moy suñu métier li ñuy wax chaque jour li entraînement di compétir te compétition bi mom bo ci nekké mom bo gëmé sa bop mën nga dan ku ne yaakaar na mom fepp fu ñuy dem suñu gëm suñu bop moñu fay yobbu pour am li ñu bëgg mais kéro da nga indi assurance bu xawa doy waat assurance bo dama la gissé da ngay dan sax do jubilé do da ngay dan dem tok mu melni lu naturel la quoi lolu ci yow non ban li tax buma dané numa zibilé moy dara royul sama bot quoi parce que nit ki bu féké né da nga dan champion da nga don champion ba yakarna né waro zibilé wa parce que ki nga dan champion la yow tém champion nga ta man dawé japoné chaque jour man na dan ku né wa kon buma dané champion kon numa zibilé wa kérok Cheikh Tidiane Niamey de quart de finale le lañ ko dané par qui quoi de décision c'est fois mi ko dan mom nga jël demi finale presque arène bi yépp don xaar une demi finale Cheikh Tidiane Niamey ak Sidi Tembel bobu demi finale bu aksi won nak noko gité mos ngeen beuré déjà ñaar non c'est waaw don contact ikiri bo nak waxuma contact beuré non mosu len beuré dédét man yaguma ñëw ci lamb lédé wa ñom dama len lancerane rek da nga len lancerane dama lan tok di len setan so da jow nak Cheikh Tidiane Niamey kérok nak lay déwé dem fi dal non day neex rek parce que nanan la tamit nanan wa nanan la war nga mëna dal Cheikh Tidiane bon man limay waré man na dal ku né mëna dal ku né wa aha mais dal gis nga kérok yo ya ngoron soor bi nga ñew xalaton nga dem final yak Cheikh Tidiane Niamey dajé non man sourna lepp moy ñew mom ko fa fekk rek yaakar na ne di nga soor di nga xamne ki war na la meuna jenne ki war la meuna jenne waaw bu ñewé rek dañuy gëm suñu bop rek xamne suñu naw la lañ fa nekkal waaw def leen war rek bokkara ñu jël lamb ji inshallah cheikh ren defana li nga bëre suma jëmul bëriwul 10 jours 10 tournois nga def suma jëmul une dizaine bëriwul lu ko waral yaram bi mo ñewugul carrément wala ba legui madam mo la jox gul won digal wala lu xam non dawon plaisir rek ara won plaisir waaw mais yaangi tane legui waaw jean lepp jamu kay exemple yaangi tane ba nga ñew kérok bi nga ñewé ken fogu ko wona té car machallah li la xamé won nga def kérok vraiment di beuré di dandi attaque di dan mais ni ma la wax kérok rek li ma poser ci ni la lay poser ñepp nga don xaar Cheikh Tidiane Niamey ci réserve demi finale mu nek ñaan ñoo xamné équipe nationale 90 kg lay vraiment seen mëna bëré kén do ko mais bobu demi finale bu amone noko gissé ci non c'est un champion la avant tout ñu ngoy féliciter di koy encourager bu baax waaw comme num la ko waxé rek non rek la doon démé waaw